nuyu bu baax moom Sidi Ahmed Fall ñu nuyu ko ziar xale yu jigéen yooyu xam naa ñu ngi lay seetaan. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala bokki àddina bi yëpp fa tabarakallahu nu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ndax nuyoo bi moom sopp na yàlla day làmbe ndax benn mbir mooy dañu wax weeru koor te weeru koor buñ ko xasee ba wax mooy li nga xam ni dafa ëngëm li jullit ñëpp mooy li nga xam ni jullit ñëpp ñoo ko bokk bu xasee ba am ñëppay bokk woorandoo ko waaw noonu mu daje moom weeru koor làmbee noonu nuyoo bu toll noonu dajee noonu làmbee noonu moom la ñuy nuyu mboole àddina bi yëpp waaye nag xaasatan ummata sayidina wa mawlana muhammadin sallallahu alayhi wa sallama ndax weer woowu ñoom la ko yàlla teralee faf mu doon seen weer chahru ramadana ku ne xam na ni chahru ummati sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam la naka jekk weeru koor weeru xeetu yonent bi la rikk na ko xeetu yonent bi xam te bàyyi ko xel bañ cee gàcceel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag ñu ngi nuyu suñu mbokk yi nga xam ni sopp na yàlla ñu nekk ay jàmbaari lislaam bi waaye nekk ay xalifa yi yonent bi alayhi salaatu salaam namuma ci ñu dul ñii toog na ay xalifa yonent bi lañ sallallahu alayhi wa sallam li tax mooy yonent bi li mu fi nekke woon du woon mooy lu jéggiwul ne maanaam ëppul woon jàngale ak yar innama bu'istu mualliman innama bu'istu li utammim makarim al axlaq huwa alladi ba'atha fi lummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma lii moo doon mission wu yonent yi waaye moo doon mission wu yonent bi alayhi salatu salaam kon ku sofu ci loolu gannaaw ba bët boobu lañ lay xoolee ndax mission bi moo tax kon fa tabarakallahu ñu ngi nuyu bu baax Cheikh Ahmed Tijani Kebe ni ñu ko waxee sànq nga xamante ni bii nii sopp na yàlla muy suñu kilifa ci jotaay bi ndax li ñu ko dénk waaye muy ku baax di ku dal di ku nite yàgg naa koo wax waaw te dëgg la li may wax su ko defee ñi ngi koy jox daraja bi ko yàlla jox moom itam fa tabarakallahu di nuyu itam suñu mbokk mi nga xam ni jàmbaaram wax naa ko amaamahu wa waraahu muy Sidi Mouhamad Mbuub nga xam ni gaynde la goo xam ni xaarul kenn ci dara waaw day joxe léppam alalam tempsam jotam ngir lan mission bi nga xamante ni bii ni moom la Malikia taxawee la mu ca mën mu def ko ca ba def ca loo xamante ni bii ni sax ku ne xam na ni lii la kat kattan weesu na ko kon ñu ngi lay sargal bu baax yow itam di nuyu nag suñu mbokkum bopp mi nga xam ni moo ñu gën a sonal ci àddina waaw moom dañ koy dénoncer waaw muy alaaji waaw Haj Malick Dieng moom tabarakallahu waaw sonal nañu ba mu yegg dayo waaye nag noonu la waaw moom sunu wëllëre la sunu xarit la muy borom xam-xam dañ koo miine alquran rek ndax alquran moo di ummul ulumi nday xam-xam yépp moo tax ku ñu ni borom alquran la li muy tekki mooy borom xam-xam bu am dayo la moo tax kon Haj Malick yow itam ñu ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax di la ndokkeel di nuyu suñu doomi baay suñu wëllëre suñu waxandoo suñu wittel muy al mubajjal tabarakallahu di al imam Haj ma Jama Fall wax naa ko léegi bi muy soog a ñëw ma jóg di ko nuyu mu ni déedéet da nga toog ma ni ko déedéet dama jóg ndax dama koy déglu muy wax loo xamante ni bii ni ci taalube ci gëstukat amoon nañu ñun boobu complexe c'est parce que dañu jàpp ni wàllu science ak wàllu astre ak wàllu cosmologie ak wàllu astrologie ak astronomie ak wàllu physique jàppoon nañu ni ñooñ daara waruñ cee mën a xam lool war ñu ko mën a wax mu doon lu kenn dul dindi waaw ma gis ko mu ciy def jéego yoo xam ne dafa jéggi dayoo waaw ma bëggee lool fa tabarakallahu te du man rek képp ku bëgg xam-xam da nga ko bëggee moom waaw loolu moo waral ñu koy sargal ci kanam tuuti yéen a ngi am al imam Haj Jabel Kowaate mi ngi ñëw yéen a ngi am itam borom xam-xam boo xam ni Sénégal ñépp a ko xam naw ko ci wàll yépp muy al imam
al muhtaram di Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw macha allah moo ngi ñëw léegi ngeen gis ko moom itam kon tey am ngeen plateau boo xam ni man présenté wu ma dit damay wax li ma bëgg a wax rek ngeen baal ma mbuub ma bàyyi la ak sa kile voilà jërëjëf mbokk yi moom nag